RTV Dakar yéen ñi abonné gul abonné leen gaaw bu leen fàtte bës cloche notification bi ndax mooy tax ngeen di jot sunuy vidéo jàngeen jëf. yeeg xarit yeeg ak sëti daayira bi tabarkalla ñëpp a ngi fi tabarkalla ngir yàlla ak yonent bi yàlla na yàgg. mu mel ni kon nag wax moom xaddul kalaami ma afaad. waaw wax moom bu jariñul ñu bàyyi ko waaye bu jariñee ñu wax ko du dëgg. waaw mu mel na jamono dafa yàqoo fépp kon nag foog ñu déglu yàlla mu wax foog ñu déglu yonent bi mu wax waaw lu ko may rekk àdduna tukki. waaw ndax itam fi mu tàmbalee la ñuy tàmbalee ndax dafa wax ni lépp lu sunu bët tegu ak lu mu teguwul nee na ndonom la te nag yomb naa dégg lu mantiq wàcc di nga ko nangu ndax ku dul dee yaay doon lépp. waaw ku dul dee yaay doon lépp yaay doon ñépp waaye baaxam moo tax mu boole ñu ci tabarkalla mu mel ni itam nag kenn du nax sa bopp. waaw kenn du nax sa bopp ndax yonent bi lu nekk daj na ko soog a mën a nit ñi dara lu nekk daj na ko lu nekk daj na ko ci kaw suuf lu nekk daj na ko. mu mel na kon bu jamono melee nii rek nu déglu ko te déglu borom bi itam tabarkalla moom nag nee na moo nu indi ci kaw suuf nee na pour ñu tabaxal ko dund te it yéwénalal ko penc loolu la wax. xam naa suñu ko déggee mu baax suñu ko déggul nag àdduna bu tukki lay doon. bu ko defee ci biir loolu mu mel na la mu ca daj nit dootu ko daj ndax dafa am yu mu bàyyi gannaaw yoo xam ni yooya la waroon donn te yàlla ni ko dootoo ko donn ndax baaxul. waaw fi mu la jëmee rekk nga jëm. waaw waaye léeg-léeg mu dem ba mu metti su mettee ba metti ay bokkam dañu koy sonal dañu koy fexeel te it borom bi xam nga ni mu demee moom it léeg-léeg dafa seetaan. waaw li Hajj Malik daan wax ni loo ni yàlla du ko seetaan na lu ko yées. loolu moo nekk su ko defee mu mel na sunu yeboo di ko déglu. waaw te di déglu itam ki nga xam ni moo koy jàngal te mooy yàlla. wàllu boobu nag léeg-léeg mel na déggunu ko. waaw léeg-léeg mu mel ni déggunu ko ndax ni nuy doxale moo tax. léeg-léeg mu mel na déggunu ko ndax ni nuy doxale moo tax. waaw lu mat a bàyyi xel la parce que àdduna dafa tas. ku defe ni àdduna tasul danga dof. waaw te loolu nag neexu ko tas àdduna ba noppi di ko bàkkoo neexu ko xamuloo ni. waaw boo tasee àdduna dangay taxaw ci kanamam ni ko tas na àdduna. waaw mu xam fu muy jaar ak yow waaye tas àdduna ba noppi di bàkku kooku nanguwu ko mukk nanguwu ko mukk nanguwu ko. tabarkalla ñett la bàyyi gannaaw. waaw ñett la bàyyi gannaaw. tabarrujal jaahiliya hamiyatul jaahiliya an-naxwatul jaahiliya yi ñett la bàyyi gannaaw. waaw yàlla ni ko dootoo ci dellu. waaw te mbokkam yi nag tànk delluwul ci loolu du ñu jubóog moom. seetal loolu lu ko gën a metti mbokk yu am doole ñaaw làmmiñ xam fuñ lay jaar di bëgg nga jubóog ñoom ci jubadi
bëgg nga jubóog ñoom ci jubati waaw te dangay sonn nit la xamuloon yonent bi du yàlla nit la dafay sonn léeg-léeg mu sonn ba xolam di xalaat tuuti rek mu yolofal de jéem a yolomal dara waaye bu ko defee rek buur bi dara ci kaw du ko nangu moo tax it nit dafay choisir nag waaw nit dafay choisir loolu mooy li nga xam ni moo ci nekk xamiyatal jaahiliya kooku borom bi nanguwul ku ca dellu te mooy li sunu maam yi daan def di tiitaru di sol ay caq di woote di tagg seen bopp di amee ay jaas yi ju ngeen xamul yëfi dof waaw yooyu ku xas jaayante ak yonent bi yàlla nee na dootuloo ci dellu wax dëgg yàlla am na mbubb yoo xam ne dootuloo ko sol am na caq yoo xam ne dootuloo ko sol am na tiitaru yoo xam ne dootuloo ko def parce que xamiyatul jaahiliya la nanguwu ko waaw loolu rek la wala an naxwal jaahiliya boobu itam nanguwu ko waaw tabarrujal jaahiliya nanguwu ko itam pour jigéen waaw loolu mooy li ci ne il faut que ñu bàyyi ci xel parce que loolu yëpp du tee ñun ñu ngi def loo xam ni échec bu xeet wi la waaye lépp loo xam ni échec bu xeet wi la boo yeboo jàpp ni ndamu borom bi la waaw lépp loo xam ni échec bu xeet wi la te xeet bi échec yu du jeex diine yi dañuy def échec tariqa yi dañuy def échec politique dafay def échec aada dafay def échec waaye li gën bu ñu defee échec ñu am honnêteté taxaw ci kan mu yàlla ni ko def nañu échec waaye ndam li yaa ko moom waaye def échec te fu la neex nga taxaw def discours ni maa fi ne kenn ne ko loolu du dëgg loolu mënul nekk moo tax mu ni yonent bi ay ca da ngay choisir ànd ak man wala nga choisir ànd ak say bokk bàyyi ma tout tranquillement loolu la ko wax parce que nag lenn li mënul nekk waaw parce que yonent bi dafay sonn ndax mag ñépp a ko geddoon te dañu ñaaw lam te ñoom moom a bokk te dañ koy ber bu beroo bu gan ñëwee ni kële kan la ñu ne ko benn dof la te yonent bi la ñuy wax yooyu du ko mën a supporter ba dafay jékki-jékki du ko wax ci làmmiñam mais dafay xalaat ci xolam ni téema yu woyofal rekk jéem a négocier ak ñoom ci xolam la koy wax de bu ko defee borom bi tontu ko moom ci kaddu ni ko rek wa tuub law takfuruuna kama kafar waaw li ñu bëgg mooy nga nekk yéeféer comme ñoom à toi maintenant de choisir jeex na àndal ak ñoom ma dog la walla nga ñëw ci man ma dog leen et puis c'est tout loolu mooy li ci nekk bu ko defee nag képp ku teqali ko ak xamiyatul jahiliya ak tabarrujal jahiliya ak an naxwatul jahiliya dafa am noo war a mel ndax ñett nga wàcc war a àndateeg ñett yi nga war a àndal mooy al izzatu lillah al izzatu lir rasul al izzatu lil muminin waaw jeex na waaye bëgg a teg tànk fii teg tànk fële du sotti kooku du sotti mënul nekk waaw mënul nekk te lu mënul nekk te yonent bi dafay sonn te itam ñi jëkkoon noonu dañu saay-saay te dañu bare pexe yàlla di ko wax ni ko duma leen tere seen pexe mukk ndax kon da ngay nasax waaw duma leen tere seen pexe mukk ndax kon da ngay nasax dama leen di dooleel may leen fu ñu jaar di fexe te mu ni ko seen pexe buddi na montagne seen pexe buddi na montagne te mënuloo fexe ba duma leen bàyyi ñu fexe waaye ñoom it mënuñoo fexe ba duñu ma bàyyi ma protéger la waaw kooku loolu rekk la jeex na
bu ko defee nag loolu mooy wéy alquran leer la yonent bi leer la asamaan leer la xamiyal jahiliya lëndëm la naxwal jahiliya lëndëm la du dëgg tabarrujal jahiliya lëndëm la kenn du fekke jamono leer nag di dellu ci jamono lëndëm loolu mënul nekk te caaxaan nag baaxul fi mu ne adduna bi yëpp tas na adduna bi yëpp tas na ak lu leen nit mën a wax échec yaa ngi tegloo te fa suñu yéene nangu nit échec am na loolu kenn xamul lan la kenn xamu ko loolu moo tax su fekkee ni bien sûr dina di dem ba xam boppam waaye léeg-léeg mu dem a dem ba sali waaye borom bi ay ñaari kàddu rek la koy wax te itam dafa am lay yu kenn mënul delloo li Jabraïl waxoon fa lillahi alxujjatul baaliga loolu la yàlla wax waaw l'argument majeur appartient au ciel moom kenn amu ci pexe waaw yàlla bu waxee ba noppi kenn mënu ko yee waaw moo taxit nit ñeeg seen échec ak système yéeg tariqa yéeg diine yéeg yépp dañuy def échec ci ay secteur yoo xam ni mënuñu ca dara waaye li ci bon def ko ba noppi di waaraate defe ni yow yaa waay loolu baaxul loolu kenn du ko def loolu kenn du ko def parce que boo amee échec te système nga da nga koy nangu boo amee échec te tariqa nga da nga koy nangu boo amee échec te diine nga da nga koy nangu boo ko nangoo taxaw ci kanamu borom bi nga dal di gis ni muy woyofe ci moom ndax dafay dellu ci walidalika xalaqahum foofu lay nangoo échec yi nga jox ko namam lu mu man ci woyofal mu def ko waaye def échec ba noppi taxaw fii di rëy gémmi loolu baaxul kenn du ko def su ko defee nag mu wax ko yonent bi waddu law takfuruun kama kafaru li ñu bëgg mooy nga nekk yëfër comme ñoom yow nag yaay seet loolu la wax yonent bi te looloo jàddu nag parce que yàlla la yonent bi la waaw loolu moo nekk wala mu ni ko waddu law tudhin fa yudhinuun seetal lu mel noonu te yooyu yëpp dafa dellu ci ñeenti junniy at nga bëgg kii leer bu bees ñëw nga ni ko par force nga comporté comme ne nit ñi amoon ñeenti junniy at tey noonu la ñu daan comporté loolu mënul nekk ma comme grand boubou yi ñuy sol boppa ñooñu loolu lañ daan sol ak baxa yeeg di létt bopp yeeg yooyu la nit ñi daan def booba mat na ñeenti junniy at léegi ñu bëgg yonent bi def ko pour jubóog ñoom yàlla ni ko doog a def waaw parce que loolu passé na da ngay seet lu dëppoo ak leer nga def ko mais échec yi fokk ñu tudd ko waaye am échec ba noppi dara jaru ko am échec ba noppi taxaw di rëy gémmiñ di rëy làmmiñ ko baaxul moo tax yonent bi loolu la topp sonn na cee sonn waaye bu ko jàddee rek àdduna tukki parce que moom rek a desoon comme yaakaar waaw te xam nga yàlla ku sévère la daf koy wax ni ko waxal nit ñi ni leen du yow rek laa am comme yonent wax na ko ni ko waxal nit ñi ni leen du yow rek laa am comme yonent boo leen ko waxul dinañ la sosal parce que ñi fi jar ñëpp nit ñi sosal na leen waaw ni ko nit sos rek la man amul kenn ku fi jar te nit ñi sosaluñ la yow nag dindil sa responsabilité bu ko defee buñ la sosalee bu ma leen dee punir du ma la ci boole waaye boo dindiwul sa responsabilité ba ñu sosal la bu ma leen dee punir boole la ci kooku loolu rek la
te ñun ñu ngi toog fii naan huwa alhabibu alladi turja shafaatuhu turja shafaatuhu c'est vrai mais moom itam na def liñ ko wax na def liñ ko wax moo gën loolu lañ ko toppe mu sonn dëgg la jox nañ ko wàllam jox nañ ko li ngeen di tuddee quota entre guillemets pour ñu mu mën a yóbbu ci kër yàlla mu yóbbu leen ca waaw wante li yàlla giñ wax ni jahannam dana fees yàlla moo giñ ni jahannama dana fees la am la anna jahannam min al jinnati wan nasi ajmain loolu mooy li nekk loolu yonent bi mënu ko supporter parce que jahannam ni mu rëye ak ni mu xóote borom bi ni dana ko feesal ak i nit ak li nit gën a ragal te mooy njuuma yëg nit ñiy dëkkaale ci jahannam te njuuma boo ko gisee fi jommi foofa yàgg ñoomay bokkaañ waaw seetal loolu yàgg ñoomay bokkaañ bi ñu di leen toggal laaxu xom-xom illa min dariyaan xom-xom la ñu di leen toggal laaxu caaxaanu xom-xom foofa café amu fa waaye goudron am na fa ñu jox la goudron nga naan kooku loolu rekk la te giñ na ko nee na dina fees del te kenn xamul yaatuwaay bi te kenn xamul xóotaay bi waaw bu ko feesalee kon duy desati ak yonent yi lan la ñoo am seen quota yi tuuti la parce que kër yàlla du ko jot rek dem fa ndax fa la culture di mate culture bu fii bi fii alif ba rek la alphabet waaw alif ba rek la culture bi fii ak lu ci mën a feeñ alif ba la alphabet kon nag ku demul mottali ci sa culture foofa adduna tukki kooku loolu rekk la mu mel na kon nag kooku du caaxaan yàlla bu waatee wax ni dinaa feesal safara te safara yaatuwaay ba ëpp na xóotaay ba ëpp na kon ñan ñooy dem kër yàlla pour mottali ji seen culture foofu parce que nit ñi dañu defe ni dangay dem foofu pour noos danga fay dem pour mët demuloo fa pour noos danga fay dem pour mëtadi gi ci kaw suuf foofu lay dañe bi yàlla waxee collaborateur bi ni leen nit lay recevoir fii ñu ne ko mukk parce que gis nga ni ñu polluer suuf si kon bu ñu ñëwee fii dañ koy polluer mu xam ni xamuñu xereñam waaw nit dana dem kër yàlla te du ko polluer du ko mën lu tax parce que dara du génn ci moom lu mu lekk dafa soppeeku beneen dund bu ko dundal waaye du ko génneeti bu naanee daf ko soppali beneen dund wante du ko génneeti seetal loolu kon nag mënuñu polluer foofu parce que li nga lekk doo ko génne li nga naan doo ko génne dafa soppeeku nekk dund bu la kenn mënul nettali parce que nit ñi bu ñu sangoo ci Kawsar ba noppi jeex na bu ñu xasee dugg ci kër yàlla kenn dootul am fitna waaw du ci lekk du ci naan wax na ko ci alquran parce que tudd na raxiq ndax bi ñu weddee ni nit du dem ca kër yàlla te du daf koy polluer mu won leen lu ko weddi mooy dafa jël benn fleur dindi ca lu ñuy tuddee raxiq mi ngi ci alquran te alquran lu mu wax dëgg la mu dindi ci lu ñuy tuddee raxiq bind yemb lekk raxiq ba jonkan ko te ku jonkan ñu ni sànni leen dafa salte mais yemb moom bu jonkanee ñëpp xëccoo ko pour ndékkee ko seetal loolu pour woon la ni wax na ko nee na raxiq moo tax du ngeen génne ñam yi ngeen lekk ci sama kër seetal loolu
nee na seen lépp raxiq laa cay def seen mayonnaise ak seen confiture ak seen vin rouge ak yépp raxiq laa ciy def moo tax dootul génn waaw moo tax dootul génn wax na ni bouchon ya ñuy saañi butéel yi sax ku ci sànni woon benn bouchon ci àdduna kenn dootul xuloog moroom waaw ku gis sa morom rek danga koy fóon pour wax la ni këram neex na waaye dem ca yombul waaw te it am na yeneen yoo xam ni sax moo tax mag ñi di ko bëgg mooy culture ba ndax sëñ Babacar daan na wax ni culture asamaan ëppee na doole culture suuf ni wurusu jamaa ëppee doole xandeer te fii lu ne gis nañ ko ci culture waaye culture bi fitna rek la culture kaw suuf fitna rek la te alif ba rek la passé wu ko waaye dafay ànd ak wut loo añee dafay ànd ak wut loo reere dafay ànd ak wut loo naan dafay ànd ak wut loo sangoo dafa ànd ak xuloo dafa ànd ak xeex dafa ànd ak bañante yooyu yëpp a ngi ci biir wante kër yàlla yooyu yëpp amu fa moo tax nga xam ne ña fay dem du ñu bare ña fay dem du ñu bare mais jahannam ña fay dem daañu bare parce que daanaka ñëpp soo watuwul ba tax na nu bàyyi ci xel rek yonent bi jàmbaar la parce que léeg-léeg mu wax Jibril ni ko naka ci pexe mu ni ko man kay je suis coincé waaw ni ko ba mu waxee fa lillahi alxujjatul baaliga la summi sama chapeau waaw waaye yow nag am na lu mu wax ci yow nee na am nga rafa ci njaboot yi am nga raxma ci njaboot yi kon nag del sukkandiku ci rafa di sukkandiku ci raxma tey leewaayu rek waaw bañ a bàyyi ilaa yawmi liqa ni ko te say njaboot a ngi ñëw moo di awliyaaw yi ak aqaab yi ñoom itam suñu ñëwee comme ci yow la ñuy tëbboo nga wax leen ñu leewaayu rek waaw bu ko defee du ñàkk nag buur bi di bàyyi tuuti tuuti waaye waat na ba noppi wa lidalika xalaqahum ja tuutiwul waaw wa tamat kalimatu rabbik la am la anna jahannam min al jinnati wan nasi ajmain yal na nu ci yàlla musal su ko defee nit nga wax ko mooy kan baax na moo tax Jibril di ko wax ni ko li nga ci man mënuma ko waaw ndax raufur rahim nga lil muminin loolu moo tax te itam gis nga bu ñaareel bi mi ngi lay jéema ndeysaan woyofalal yëf yi ndax di justifier position mais kan moo jaral yàlla muy justifier position ku dul yonent bi wa laqad dara'na li jahannam kathiran min al jinni wal ins xam nga loolu RTV Dakar yéen ñi abonné gul abonné leen gaaw bu leen fàtte bës cloche notification bi ndax mooy tax ngeen di jot sunuy vidéo jaa ngeen jëf